bu sëñ Babacar Si xale yi nag génn nañ ko benn wayu bees na sëñ Mor borom mbiri del yi macha allah tey ñu dalal waxtaan ak moom ci làmb ndax ku ne xam ne bu yàggul dara indi na ki nga xamante ne mooy Ada Fass ak Lac de Guiers 2 am ndam ñu félicité ko bu baax encouragé ki nga xamante ne mooy Ada Fass moo indi Ada Fass perte coow li bari ñu gis benn saltige bu génn muy saltige kawoon am ay bal yoo xam ne wax na ko ci ki nga xamante ne mooy sëñ Mor baat la ak tontu ginnaaw bi ñu jël ki nga xamante ne mooy saltige kawoon mu am lu mu wax sëñ Mor nag tey moom lañ toogal li nga xamante ni saltige kawoon wax na ko moom it mu indi ci ay leer naka la fay yi demee jaara laa ci àndal saa su nekk moom laa ci àndal borom info Direct TV ak Dakar People dama ko nuyu moom sëñ Mor jox ko mu nuyoo après ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan sëñ Mor ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. ñu ngi lay fay baax di nuyu jaara di la ziar di wax onze billahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw ban sant yàlla jul seen bi sant suñu ñaar waajur di sant suñu yaakaar àddina ak àllaaxira mi sëñ Babacar Si di ñaan yàlla yokk leeram tax ñu si barkeem di nuyu waa Sénégal ñëpp di bal ak ñëpp di bal ak ñëpp di nuyu waa Parcelles Assainies 1 ba 26 suñu ma quartier déggoo bi ñu juddoo maag dafa interset di leen ziar di nuyu seen wàccuwaay di nuyu wàccu waan yëpp di leen ziar di leen wax ñu wàcc bu baax a baax ziar général mi jëm di màcc incha allah yàlla na ko fekk jàmm ak salaam ay ci am na solo ziar général bi nga xamante ni suñu kanam dimanche la fe ñu wax yàlla ci yàlla yóbbu ak jàmm salaam ñëpp dem ak jàmm dikk ak jàmm macha allah sëñ Mor bu yàggu dara jël woon ki nga xamante ne mooy saltige kawoon mu am lu mu wax mais yow la taaloo lañ ñëw ci li nga xam mooy combat bi ñu génn dox ci diggante Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2 keroog dañu gis beneen préparation bi nga xamante ne préparé ko ki nga xamante ne mooy Ada Fass pourquoi préparation ñu doon gën ci Ada Fass gisuñu ko bii yoon nga andi ko ci Ada Fass lan moo waral lool. waaw xam nga lam daa bëgg ba doy ay waar loolu ayam mais man sax naa yàlla si lam ko def si lam 5 ans 4 ans xam nga tey fu ñu tudd tur nit ñu fa ci sa tur loolu si dara na suñu borom lu nañ ko def dégg ko def loo dégg dara xëy na tey am na lu ma def si làmb bu su ma indee mbër cool yu bari ñaata nit ñooy ngeen mbër wala ñaata ñooy indi seen mbër mu daan wala mu daan kenn du leen xam waaye man su ma indee mbër mu daan cool yu bari su ma indee mbër mu daan cool yu bari loolu nag sant yàlla la ci man bu baax di wax man sant naa yàlla bu baax sant suma ñaar waajur ndax ku def si làmb 5 ans 5 defet laa sax mi nit mën a teg bët kenn ku ma génneel lu ëpp 5 defet ma mel 1 million 5 ans 5 defet laa sax ñaa bu ne laay ni mu daanu an ba mu ngir laay ni mu daanu Diop 2 combat bi passé combat Ada Fass bi ak pëtloo mbëri bu mu daanoon jak sot bu dëgg jeex na kenn kat lu ma indi mbëri man esat ñu waajal ko wàcc kon nag loolu xam nga sant yàlla la te ma lu may wax toujours du ma malaaka du ma dëmm du ma xusmaan doomu adama képp la damay ñaan yàlla di nangu may ñaan yàlla di ma xañ damay kañaan te saa yu ma demee nag ñaan yàlla may ma damay sant suñu borom saa yu ma demee ñaan yàlla xañ ma damay sant suñu borom cool yu bari yëpp ba ko may passé billaahi wallaahi taala yëngalu ma sax ndax ma li may wax saa su ne rek man damaa fort mentalement parce que doole may taalibe Cheikh Tidiane bu wér yaakaar suñu Babacar man li may dérange wala li may yëngal mooy may xëy di yeew di sant sama xol sama cofeel suñu Babacar mi ngi wàññeeku bu dul loolu dara yëngalu ma si kaw suuf lépp lu waay wax dama koy déggu képp comme ne man tooñ nga ma wala nga wax ma ñaaw wala nga sàgg wala nga xas ma baal naa la ak soxla bi sedd guy képp comme man tooñ naa la wala ma xasal la ma ñaaw baal naa la ak soxla bi sedd guy keroog lan nga jàpp ne moo yàq combat Ada Fass parce que dégg na sa benn communication nga dañ laa sot bee ko yàq wala Ada ni mu bëree keroog la woon a bëree non Ada ni mu bëree la war a bëree mais am na loolu kon ko passé na sot nañ ñun xam nañ ñu sot yàq nañ suñu combat xam nañ yàq suñu combat loolu dara làmb la woon ñaan dem di ñaan di am lépp loo gis leçon la su ëllëgee bu ñu amatee bis dina xool ñu koy préparé ñu bokk ñu doon préparé waaye man am te defi laa ku ma wax daal xuri ndax man waala laa bañkat laa képp ku ma dóor dinaa fay liñ sant yàlla mooy Ada Fass kenn humilié ko si galaaj kenn jàpp si galaaj ñëw na bër na man saa ma indee mbër ñu jàpp si galaaj ma bàyyi ñaan si làmb xëy nag li fa xawoon feeñ mooy manque doole ba amoon doole ko wala dara doon tëdd yàlla suñu borom moo ko dogalee noonu Ada xaay la tolloogul fu mu amee bay ñàkk day préparé ju waat dem defar waat xoolaat bu baax a baax di si kanam incha allah rabbi mais sëñ dañu gis nga ñàkk rek coow li bari yenn sëriñ yi génn mais dañu gis à tout le temps seeni combat yéen bu ngeen indee ay seeni lital seeni bër yenn sëriñ yi dañ nekk xeex seen biir lan mooy seen problème waaw parce que nag ay xam nga tey nga nekk si lamb liggéey si am na ñoom def nañ si lamb 20 ans wala 19 ans di ñaan mbër teg na kenn xamu leen am na ñoom yàgg nañu ñëw arène nationale di sotti galaaj yi def lépp kenn xamu leen ñu ñëw 5 ans 4 ans coow li bari si ñun du ñàkk am ay doomu adama yu soxor kon buñ sañoon am ñu am parce que nag man li may wax man du ma xas làmb du ma xarab làmb ba ko may faatu ndax tey mën naan trang boobu si àdduna làmb mu ko may tey su ma nee ba am kër c'est grâce à làmb su ma nee ba am oto c'est grâce à làmb su ma nee ba am ay soxna c'est grâce à làmb
kon nag man du ma fekkee fu ñu xasee làmb làmb teral na ma man sëriñ bu làmb teral loolu sa affaire la su tax loolu moo tax ngay zalu loolu moo tax ngay iñaan yow yaa xam. dafa am sëriñ yu làmb teralul. waaw ñoo xam ne amuñu ci kër ba tey ñu ngi luye ñu ngi toog seen ruq. ñoo ñooy jalousie di soxor. ñoo ñooy bon. saa yu sëñ Mor génnee ñoo ñooy def ay sorties yu doy waar. wala xamuñu mënuñu. di fay ay sëriñ. pour ñu may contrer. waaw mais ay sëriñ dañuy fay ay sëriñ pour ñu may contrer. mais lu tax loolu yéen seen biir rànk ñebe am seen biir lan la. barki si man sama xol bi jàmm laa yéene ñëpp moo waral li ma am suñu borom cëralee ma ko. ay dama ne coole mooy bari. mais salle bi sëriñ bu ne toog na fi am bis ma jàppale la. waaw yaa ngi ko wax de. barki Mouhamed. salle bi laa la wax. sëriñ bu ne toog na fi am bis ma jàppale sa bis bu mu jeex tàkk. ba jël sama alal ma def si. ndax man su ma gisee ay tuxkatu yàmba wala ay naan ko sàngara toog seen ruq di wax si man. du ma leen tontu. oto bis kër la ñuy corné. oto bis gi nag du ko corné. képp ku bëgg bës bu jar ko sama doom bës. waaw néewoon nga bu la neexee yëngal game bi ba mu yëngatu. waaw mais gis nañ defet bi moom game bi dafa gën a yëngatu. coow li bari na wax naa ko làmb ji seen si maa seen gémar. day seen gamer. billaay walaay talaay su ma bëggee mu tàng day tàng jër su ma bëggee mu sedd sedd guy. waaw waxoon nga ko fi de. man nag sama bës si làmb. ay wax kase may ma ko. dama ko jëf. wàcc ku ñëwee ñëwul wàcc. léegi la làmb neex. man yéen sëriñ dañ maa war a sant bu ñu soxorul. da nga nekk sëriñ ngeen mu mbërëm ñëw toog si kaw tribune bi. ñu daan mbërëm mu yokk su jaaroon dem ji bi. mbërëm daan mu wàcc. man rek maa ngi mbër ànd ak moom këram. ba biir esa àdduna bi teg seen bët su ma danee. njibi su ma danee maa nag moom jibi. sëñ yëpp rek si man. tey man maa war a cooli bari. man làmb ñëw ma si wàññi dama si ñëw yokk. mais nag fii Sénégal la ku mu neex nga critiquer ku mu neex nga wax. waaye ñun gone moo ñu dëkk mais mag ñu daan. am na solo bi loolu amee sëñ moom ñu dégg benn saltige muy saltige ko woon ndax seeti ji woon nañ ko ginnaaw bi mu waxee yenn kàddu ñaaw yi nga xam wax na ko ci yow ne xamoo dara yow yaa yàq combat Ada Fass bi loolu amee ñu jëli ji ko mu am kàddu yu mu wax ci yow bi mu toogee tamit toog nañ dégg ko mu ne léegi dalay contrer mbër boo andi dina fexe ba mbër boobu daanu bi ko yëgee. wax du ma wax si moom man su ma wax damay wax nit ku lu sit mais toqatu yamba wala naan ko sàngara lu ko tekkul dara amul may wax ko moom. ku bëgg coow da nga ko def sa bopp ku bëgg bës da nga ko def sa bopp man góor laa sa xam su fekkee da nga am fit taxaw si àdduna wax li la neex soo ñu ki jëlee téléphone wala suuf wuy ko si njëkk ak teraanga su fekkee yow li nga wax dëgg la ci yow. bi loolu amee da nga koo woo. man li ma la wax rek gars yi si kaw la ñuy def. man du ma def si kaw man si suuf laay def loolu mooy yëf góor yàlla. mais du ma toog si kaw di wo ratatatat te ñoom li ma xam si ñoom lu ñaaw bu ma ko waxoon ñoom dootuñu toog Sénégal. barke Mouhamed laa la wax barke Cheikh Tidiane. loolu yéeme na de sëñ moom. li ma xam si ñoom lu ñaaw. te moom doful xamat nañ bu baax a baax. géej waale dëkkoon. toj bu rëy bu mu fa def su ma ko war a ànd tukki. dafa def toj. am moom xam na. du ma wax si moom sax muy am ay buzz kooku dama koy zappé. est-ce que du contre bee tax mu bëgg a wax. waaw peut-être est-ce que du contre bee tax tamit lim la contrer. pour ma lancer défi. su ko neexee mu jël mbër yóbbu géej ma jël mbër yóbbu géej ñu tase ñu bëri. yàlla loolu yéeme na de kenn ku ne nga indi sa mbër. waaw ñu tase géej. moom nee na amul mbër. waaw moom nee na amul mbër. mais yàlla nga koy wan yëpp ay fen la. wan bi ñu koy wan. ay fen la. waaw. loolu. Ama Baldé mu lu mu fi waxoon. àdduna yëpp tax mu waat Cheikh Sadou lu xew ku daan du ma sori si moom di ko may bës nañu avancé. ayca mi ngi noonu du ko sori ci moom di ko may bës nañu avancé ñu dalal ko tey moom sëñ Mor bu Serigne Babacar Sy macha allah ndax nee naa la yàgg naa gunge mbër di am ndam parce que des fois nag jaara dañuy gis benn defet rek ñu bëgg cee profité àdduna nag peut-être xëy na loolu yàgg na ci waaye moom ni mu ko waxee rek nee na sàllam bi nit ku nekk toog na fi ngir jàppale ko ci li nga xamante ni mooy mbërëm bu mu indi yaakaar naa ne ñoom tamit ñoom ñëpp xamante nañ seen biir bi loolu amee nag sëñ Mor combat bi Ada Fass daanu après nga toog sa kër lan nga yëg sëñ Mor. sant yàlla bu baax ndax li may wax rek man lam teral na ma su ma demee ba seen Alpha Seck xalifa général Thiénaba ba nee su la kuma Ada Fass ma dem ba si moom toog si kanamam mu ne ma def naa la sama doomu xol lan moo ko waral leen lu dul làmb kase moo may doon ba nee su la kuma la wax kon man sax naa yàlla bu baax ban daanee Ada Fass dara ñoo ànd si otom dem ba këram waxtaan muy lu ma jox ma dem ma dem boobu ba tey duñ toog benn fan ñaari fi te déggante wuñ ku mu neex na toog si rox nga wax lu la neex loolu ñoom la concerné. Ada moom sa Ada la moom. mais Ada xam na man xam na Abakara xam na yàlla suñu borom xam na
man dama mën bis man duma am benn bis muy soof saa yu ma ñëwee si bis ñi nga xam ne suñu war am na bis ba promoteur si boobu dañ may woo seen combat jeexee di ma sant di ma gërëm barki Seydina Mohamed combat yi ma ngi mbër indi ko yëpp saa yu combat bi jeexee da ngay gis promoteur jël xaalis dugal ma ni ma sant na la gërëm ndax jox nga bis bi coow mais làmb ñëw si pour lu ñaaw parce que làmb tey day jeex xoolal làmb léegi balaa 18 heures mu jeex léegi su fekkee nga wax si lu ñaaw wala nga def si lu ñaaw bu làmb jeexee yow nooy xoolee say mbokk wala nooy xoolee say adversaire jëm ñu xasante loolu yu saagante kon nga toqatu cigarette ñoo mën a mënta ko ma sant la ñu ñànkat yi lan moo tax mu ñëw rafetal suñu biir mais xam nga kenn yàqamte lu tey ma gis sëñ Mor indi mbër ngay toog ñaan mu daanu wala nga gis Sa Touba indi mbër ngay ñaan mu daanu wala kenn indi mbër nga ñaan mu daanu pour la loo si gagné dara te ñu xuusal ci Sa Touba dañu gis bi Ada Fass daanoo Sa Touba daw Ada Fass puus ko jàpp ñu ne Ada Fass Sa Touba ci ñi ko daan la bokk est-ce que sëñ Mor mën nañu ci indi leeral non loolu moom amul comme ñu wax Sa Touba ñi daan Ada Fass la bokk loolu amul Sa Touba yàgg naa sonn si Ada Fass yàgg na ko ngem nga Sénégal nag foo ñuy bàyyi yenn détails Sa Touba yàgg na ngem Ada Fass mu am ay ndam kon tey bu ko ngemee mu daan dañuy sant suñu borom. est-ce que tamit nekkul bii la ci gën a fës moo tax. waaw mais waaw bii la si gën a fës mais ñëpp gis nañ say image saa yu Ada Fass daan Sa Touba wàcc ñu ko tante saafante comme que tey defet moo ñëw ñu ko interprété ku ne nu la neexee mais Sa Touba jàmbaar si làmb wax sa mbaaxu waay du wàññi si sa mbaax dara Sa Touba bu ne 100 mbër ñetti mbër sa ëmb daal wala ñeenti mbër Sa Touba du yàlla du malaaka nit kese la day ñaan te Sa Touba nit la ko gañeer la buy ñaan si làmb day jël alalam ko def si mbër yi Sa Touba mbër jox ko dërëm gars yi ñu bàyyi maanaam détail yu ñaaw yooyu ñuy wax tey Sa Touba yàq la Ada Fass bañ la ko man ma jël sama million def ko si combat Ada Fass du tournoi yàq la Ada Fass bañ la ma amal mais nit ñi foo ñu bàyyi naafeq te ñu wax ñu si bari na nekk Sénégal mais man ay xam man boo ma xuree 9h balaa 9h une minute damay fay man moom loolu amul ma dem te ñëw boo ma xuree 9h. est-ce que sëriñu làmb dina jar baax ak tontu ak sénégalais yi c'est parce que tey man Diarra Bousso yàlla mayu ma dara ma toog sama kër sëñ Mor moo daan Ada Fass nga xëy tontu ma suba ma génnaat wax damay may bës mais li ngay bëgg du am parce que nit ñi dañuy jàppee noonu est-ce que jotul tamit même bu dee damaa taxaw sax wax ba saaga la comme ci gàttal nga dëgg sa tànk romb yow xam nga loolu loo mën a sekk ak say noonu teraanga exemple quoi mais du tontonte sax parce que bu yàggee nit ñi yow lañ dootul nawloo bu dee yaa ngi may dégg c'est parce que tey su Diarra waxee nga tontu ko Sa Touba wax nga tontu ko say Tayiru Kan wax nga tontu ko moom mii wax nga tontu ko bu yàggee dootuñu la nawloo yow ak bës bi nga dund ci réew mi ndax foog naa sëñ Mor kenn ko présenté xale yi sax dañuy yor biri del nga wax mu ne maay sëñ Mor kon est-ce que sëñ Mor jarati na bu Seck ton waxee mu tontu Makan Ndiaye mu tontu Abou Sefa mu tontu est-ce que sëñ Mor tollooti na foofu ci niveau bi ci kanamam ak taalibe Cheikh bi muy dund nga xam ne foo ko fekk rek loolu ngay gis ci jëmm est-ce que jarati na tonton tamit waaw soxna Diarra dëgg la man nag soo xoolee du may tontu mais comme tey damay seq ak Diarra mii lomte ñu maanaam su Diarra waxee si man dara daf may bett parce que boo xoolee combat Ada ba mu jeex ñi fi wax bari na amul mbindeef bu mu taxoon ma tontu ko bàyyi naa loolu ku mu neex waxal ci man lu la neex dëgg la man jox naa ñëpp fa weer ku mu neex parce que nag su ma defoon dara si làmb nag kenn ma tudd def fi dara waaw def fi dara mu war a ñuy naan ma sëñ moo mais tey comme ayaam yi bu defee si man benn émission wax sama lu ñaaw daf may bett sax dañoo seq teraanga mais ñeen nit suñu waxee si man wala sama naw la sëriñ garaawul man ayaa su waxee si man lu ñaaw duma ko tontu si média mooy lii sama téléphone ko yaa kat suma seyoon doo defee nii doo waxee nii parce que maa yow seq na léeg-léeg parce que loolu mooy àdduna dem ne làmb famille la parce que tey su nit amee bànneex ñëppay teew su nit amee naqar ñëpp ñooy teew mais man dem ne la képp kuy commenter sama lu négatif loolu ngay wax sama lu ñaaw bi lay baal naa la ayaa man ku ma bañ daf maa sori waaye ku ma jege bëgg ma macha allah barke Muhammad ay ca mi ngi noonu ku ma bañ daf maa sori waaye ku ma jege bëgg ma ñu dalal ko tey moom sëñ Mor bu Serigne Babacar Sy muy taalibe Cheikh macha allah li wax sànq rek àdduna moom ku la def sax jéggal ko ndax yàlla nee naa la moom dañ koy tooñ sax mu ñuy baal kon jéggale rek boo wër ñëpp combat nag lamb comme ni ñu fa dox coow moom ak lamb ñoo ànd bëri na coow mais amul problème sëñ Mor ñu ñëw na ci secret Biri Del bi ndax gis nañ Biri Del bi temps yi yo mi ngi bës gis nañ waa pom ak banaana bi gis nañ léegi yenn sëriñ yi sax Diarra ku ci indi mbir Biri Del ngay indi voilà kon xam nga kon man li may wax rek kon sant naa yàlla bu baax si laam fi li mu lay wax naat
maa ko dugal si làmb vert blanc bi ñëpp di rango tey mbëri maa ko dugal si làmb dëgg la. ñëpp a ngi koy rango birdel maa ko dugal si làmb te ñëpp a ngi ko sotee ko mbëri sëriñ Mor ak ñax mbëri sëriñ Mor même sunu rabal bi tamit. sëru rabal bi yaa ngi gis ay maraaj yi ñu di ko rango kon man yokku na wala dama wàññi lay da ngaa yokk. mais nag xam nga ku nekk sa liggéey birdel man li ma si liggéey man xam naa ko man dépassé naa fu ma liggéey si làmb si folklore birdel bi am na lu muy àndal loo xam ne man su ma secret la balaa ñu koo xam fekk c'est trop tard bay wéy na mbuus mais ñëw na biir del bi da ngaa jënd rek sotti ci biir yooyu. am na secret bu nekk ci biir man del. man dépassé naa loolu waa léegi man damaa jënd rek ñëw sotti ko dama wax sëriñ di ko jël di ko sotti seen mbëri loolu ma jaaxal. man kay li ma gëm mooy comme que baaxul bu ko kenn utiliser waaw. bu ko kenn laal man rek naa ko utiliser waaw. mais dama tax ñëpp di ko utiliser doy na jafe na nga gis mbëri génn bu ñu ko dem te soteekul set wala fukki biir del jafe na nga gis mbëri estat di ko sotee ko pour moom banaana tey amoon nañu ko doon def mais man bu ñu laa gën a yokk mais nag nekkul xam nga bés bu ne dafa am lim bu mu war a àndal su nekkul da lay neex rek nga ñëw une sa pomme banaana di ko saraxee dafa am bis bu ne ak heure bu mu war a génn ak sarax bi lu muy signifié ci mbër bi mais man combat Ada Fass bi passé cool yu bari ñii di wax fu ne ñu naan sëñ Mor la yàlla sol na ma si laa gën a am ay nit si lam ay mbëru mag yu may woo pour ma ñaan leen seen lam seen dégg combat Ada Fass bi ba mu jeexee ay mbëru mag ñu ma doon woo téléphone ak seen agent pour ma ñaan leen seen lam yu jëm moo tax man su ma dégg ñii di wax des fois ren daf may jàpp man li may wax chaque jour su ma kuraawee lam seede yàlla ñaanatuma si lam barki yeneen yàlla moo xam ne damay tedd ba may faatu man yàlla suñu borom teral na ma yàlla sutural na ma man investir naa loolu mooy l'essentiel li des na xam nga ay détails la mais làmb ñu ñoo ko moom suñu sport national la Ada muy wax coole moo bari parce que xay la li nekk si ginnaawam 10 dañ koy nangul parce que Ada moo mujj du si mbiru Ndakaar yi te moo fa ëpp coow loolu la ko yàlla suñu borom jagleel sama mbëri may ñaal bari na mais tax ñu gën ma see fas ak Ada Fass loolu yàlla suñu borom moom moo ko def man nag xam nga du ma féewul ay nit du ma jax sa ay doomu aadama Ada ñëpp nañ ànd liggéey ñu ñaan ko yàlla si bis yu mu jëm yàlla def ko sutura loolu moo jëra ñaan man am naa ay bis yu mag yu ne sama kanam 2025 bii kenn dootuma gis su jeexee ma wàcc ci làmb waaw bu jeexee dootoo wàccati ci làmb parce que li nga war a prouver nga ko lan moo tax waaw léegi man su ma wax naa def si làmb la def si làmb man maa toog ñetti at si làmb ngeen mbëri kenn mu si daan ñetti at mooy wàcc si la teel ñëpp reporter rek ñëpp di ko seen bët ñëpp ñetti at waa léegi man lan lay def si làmb lan laa mën a prouver si làmb dara comme que nag man yàlla moo ma dogal ma nekk bañkat ma jóge si defet mën naa bàyyi làmb di ñaan toog sama kër mais kon porte bi may bàyyi du ma neex ma am ñeenti wala 5 grands combats yu mag yu am si 2025 ma koy accompagner ba mu jeex yàlla def mu sutura ma bàyyi incha allah boo ñaanal rek ko ci andi yàlla na yàlla may tal ak fekkee bala gën a incha allah yàlla na yàlla may tal ak fekkee bala gën a ndax doomam la xaritam la wala ni comme ni ñu dundee ak Ada Fass bi mu mujjee ànd ak Niang bu Ndaw daa ñàkk Ndaw mi di mat ci sorte bu am solo muy Makan Mbaye la fils de Gaston Xaali Mbaye muy combat boo xam ne Géejawaay dafa am fu combat bi jaar ndax combat bi avant combat Caatu Daawda Fall la woon ñaa blessé Caatu Daawda Fall jël ko coow bari caat am ci lu ci jóge ci combat bi Niang bu Ndaw jël kon nañu xuusal ci combat boobu bala ñoo ñëw ci 5 grands combats yu mag yi moo amee